asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali ñu ngi seen programme plante de la semaine daal le professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar ñi ngi waxtaane nag tey ci garab goo xam day sax ci réew mi mbëru bëf wala mbëraa am na sax bu naan mbëraa buuf xaw ma nag ndax après nga leer différence bi waaw garabu mbëru bëf la ñuy waxtaane lan mooy ay njariñam maanaam ci wàllum faj fii ci Sénégal kon professeur ñu ngi lay dalal di la nuyu di la ziar. ñoo ngi lay fay sëñ Pape Mor Lo ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel di nuyu mbokku internet yi nga xamante ni yëpp ñu ngi ñuy suivre comme ni nga ko waxee rek garab gu am solo la ñuy waxtaanee muy mbëru boof mbëru boof nag comme ni ko mag ñi di faral di waxee rek képp ku jaar daara dégg nga mag ñi di wax ni du mbëru boof mais mbër mu boof la. waaw ñu bëri dañ koy faral di wax mbër mu boof maanaam mbër mu boof moom la mu yor ci secret daa bëri. waaw foofu lañ ko indee. donc bu ko defee dafa bëri lu muy faj mu la non scientifique la mooy c'est le Momardika Saranchika mooy non scientifique bi. mu am ay acide yu bëri yoo xamante ni day tax mooy wane ni. ay njëriñam daal. am na lu ñuy wax benn principe actif bi ñuy wax la Momardisine boobu moo tax toujours mu nekk garab gu weex. c'est une plante un peu amère wala très amère même dafa wex Momardisine boobu toujours bu nekkee ci garab bi rek day indi wextaan bi doon moo tax nag ñu koy jëfandikoo dañ ci def ndànk ndax plante la boo xamante ni dafa xaw a wex mais aussi c'est une plante toxique donc ci yu toxique yi la bokk mais bu nee plante toxique nag wane na ni li bépp njariñ bi ñu fi wax jigéen ñu tollu diggante waruñu ko jël ndax ni mu nekkee toxique donc plante la boo xamante ni Pape lépp loo xamante ni les maladies de la peau mën nañ ni presque moo ci gën feebaru deru yaram waaw surtout mu nekk ay picc wala ay góom bon ñi nga xam ni xam nañ mbër boof buñ xoolee danañ seet ne mag ñi moom lañ daan def njàmpe di ko sangoo ki nga xamante ni maanaam boo ko baxalee ba mu bax nag togg ko ba mu ñor xam nga garab guy lew la moom du garab guy njool moom njoorul dafay law ci suuf nii waaw wala mu naan ci sàkkat yi wala ci garab yeeg yooyu ci lay law donc su njoolee rek dafa law ci garab gu njool waaye mais moom kese du dem du njool noonu day law léegi bu ko defee nag moom boo ko jël lépp en général car yeeg yëpp ngay boole wala nga jël ci car yi dagg daf ko benn laxas taxar comme ni nga ko mag ñi di waxee waaw tàkk ko baxal ko donc bu ko defee nag soo ko baxalee ba pare soo ciy sangu day nugg da koy day ndox mi day xaw a tàngaale nugg tuuti ba pare nga jël nag taxar boobu nga jëloon moom nga def ci njàmpe di ko boom mu nekk njàmpe waaw day xëppoo ndox mi di boom donc bu ko defee nag noonu ngay kiyee donc bu ko defee nag tout ce qui est maladie de la peau moom boo daf koy faj nan nga koy utiliser léegi nag mu des njariñ yi nga xamante ni tamit baax na ci muy baisse de temps de glucose moom day wàccee sucre comme diabète day wàccee sucre baax na ci sucre diabète léegi am na ñu bëri ñoo xamante ni ci yenn dëkk yi ay Côte d'Ivoire ak Bénin am na ci dëkk yoo xamante ni ñoom bu ñuy faj diabète ci Momardika boobu moom la ñuy jël muy mbër boof boobu moom la ñuy jël utiliser di ci naan xob yi ngay jël baxal ko di ci naan di gaan kaas moomu kaasu ataaya doy na moom parce que dafa weex kaasu ataaya suba ngoon su baree ba bari suba midi ngoon ñetti kaas ataaya waroo ko dépassé waaw waroo ko jël lu ëpp loolu quoi donc bu ko defee nag garab la goo xamante ne moom am na huile mën nañ ci defar ay huile ak yu demee noonu te buñ ci defee huile boobu mën na nekk huile médicinale c'est-à-dire huile boo xamante ni lépp loo xam ne ay problème góom la wala góomi bopp wala yu demee noonu mooy huile essentielle yi quoi waaw huile la mais du nekk huile essentielle du nekk huile essentielle huile végétale lay nekk huile normale lay nekk waaw huile végétale mbër boof 32% ci graine bi day am dafa am huile 32 à 35%. graine bi si fruit bi. waaw moom lañ koy defar. mais du xob yeeg. non du xob yi. donc ma lay laaj huile essentielle. d'accord waaw bu dee xob huile essentielle. ok waaw mais graine bi laa doon wax. day am ay fruits yu bu ñoree dafay jaune. dafay jaune xaw waa kay mi ngi noonu day saf suukar. waaw fruits yooyu am na ñu koy lekk tamit. ñam naa ko gis nga waaw moom it daanaka lu xob bi mën da koy defaale en général mooy mbëru boof boobu. bu ko defee tamit même xob yi bu la neexee tey ñi nga xamante ni amee nañ hémorroïde
muy génn. mën nañoo jël xobi mbër boof yooyu. di koy riij ko ba mu nekk pat. ñu di ko ci tay ci hémorroïde bi nga xam ne day génn. di ko def seen suuf. di ko def seen suuf. waaw da koy delloo. da koy delloo. wala ñu jël ko wala ñu baxal ko di ko naan moom it baax na ci. bu fekkente ni tamit ñi nga xam ne dañoo am lakk-lakk. mooy brûlure. xam ne dañu seen yaram dafa lakk. ñoom it bu ñu amee parce que wax nañ leen c'est une plante boo xamante ni dafa baax ci les maladies de la peau. soo ko amee moom it jël kii bi. xob yi def ko pat waaw di ko diw ci fi nga xamante ni dafa lakk. moom it day dem ba da koy cicatriser da koy wéral ci lu gaaw. ñi nga xamante ni dañu amee dysenterie muy biir bi daw. wala biiru taññi. ko gën a xamee waaw biiru taññi boo koy jël aussi moom mbari boobu tamit dina ko saafara. ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme tànk yu metti moom bu ñu amee comme ni ñu waxoon ci garab yi paase rek xob yi def ko pat di ko ci tay di ko ci takk noonu cataplasme maanaam da ko ci diw quoi takk ko moom it baax na ci ñi nga xamante ni dañuy amee rhumatisme waaw muy tànk yu metti wala yu demee noonu su fekkee tamit da nga am rhumatisme tamit te utiliser woo ko noonu mën nga jël reen bi di ko baxal di ko naan xam nga xob yi sànq dañ la waxoon ni da nga ko ci taf mais reen yi mën nga koy jël di ko naan comme doom bi tamit fruit bi pap soo la neexee nga def ko jus jël ko di ko naan pour mu wàccee sa taux de glucose mooy sucre bi diabète bi wala yu demee noonu donc yooyu daal baax na ci ñi nga xamante ni amee na donc professeur boo amee loo xam moom nga bëgg a tëjee vidéo bi bàyyi la nga wax ko waaw jërëjëf xanaa ñu leen di tàggu rek di la jox dig daje beneen yoon di wax ni tamit plante la boo xam ne dafa toxique aussi képp koy utiliser tamit da nga xam dose bi nga ciy jël parce que dafa jël boo ci jëlee lu bari mën na la gaañ bañ cee xaabaabal donc yooyu tamit baax na di ko leeral donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum asalaam wa rahmatullah